moy gor gor lu fi mu ne bu genn waaw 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 na xaar nak xaar na gennel fo koku mom lolu la ku nek ali la doy Karim Wade nek stratégie mu ñeuk modi na dik give me your head ku nek ka sa problème mom na dik indi waxal indi xol bu ma lay nuyu day mer wala da koy dag image yi xam na li rafet na ken wax yow bokk ak man neko sama collègue dima xex bu melni anta dima xoré talé bu bax bi yalla nga guddou fan lay ala ma bin lay comme mbeuri ni ñu def sauce ni seugal ni sauce ni voilà voilà da nga lool ali baba ko ma dar da nga de bala def dara na ñew ci biir yow wa mom ba loolu ko wara doy malik gakku nak liko war moy genn ma ko taxaw senegal ndax lan dafa bu beugé dar mom loolu ko war mom genn yaangi degg wa keur khalifa ak yeb ñi ngi nan ñoo ci sa mo doon sa candidat donc nak deug loolu deug kon mom lu fay def na genn ber dara xam nga sa bop nak enquête yene kay nañu waw kan mo wara jakarlo ak makki j'ai une question laaj bi dal loolu Issa bi kan la ban beur mo wara samb neundum rek jakarlo khalifa sall ak karim mom presque éliminer nañu mom mom dem nañu côté c'est que ay nit nak ñoo fi bëgg nek di door di soop daan way le retour de Karim WhatsApp le retour way Khalifa sera libéré de gré ou de force sino ñu bu ñu dal di fooy seen xel seen xel lañuy fooyé yeen Karim ci ye Khalifa ni fooy seen xel fooy seen xel bëgg yuus parce que xam ngeen ne ñu ñew mom moko wax dafa gaday forcé fa lay ñew fu mu ñew xam ban bi kay nako sétan téne rek seen di genn aduna dara nga bind ci lettre yi ne nga bay bitum rew ya ko wax xafa ni ni ci bir kasso bi ay nitam meuna luñ ko dara lu yobul añ fa sax nit ñi sax dañ ko gisatul ba ñom fu ñew jëm fan dañu bëgg foyé seen xel kon na muñ leen rek deug lolu motax journal bi ne ñoo ñu bokkatuñ éliminer nañ leen kon kan mo dess kon ki ay outsider ay mbojo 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 da ñoo ci way moy ñom gakku ñom Idrissa ñoo Abdoul Mbaye ak ñom Ousmane ñoo ci dess ñoo fi ne de ah tay baxna ñoo fi dé réew mi quotidien nañu tay ma expliquer la lutax Macky Sall mi lay ragal lutax Dakarou Ndiaye gi ci bopom la Macky ragal parce que lèr nako ni bu démé deuxième tour su perté Dakar rek ngay dem deuxième jeexna parce que électorat bi fi amunu ko dabu fenen Dakar gi suy ñak nak té élection député li xéñ ci mom neexul neexul motax yoxuna len kéro 2754 voix mo dox ci digënté bi ak élection ni mu boné mu boné lu né def nañu ko wa taxul ñu rawé wa man ko taxaw Sénégal lu bari ak ñi voté wul way wa Moussa Cheikh Tierno bokum ñala parcel Malik Gakko nga gëjë way hmm ñom Bamba Fall nga fi Medina Dakarou Ndiaye dafa am borom xaf malako dé goma dé risque mo ma nga ci loxol opposition wa wa mom wa PDS ñoko jité hmm wa kon ki mom le maire ki ki lu muy def mom kon ah mo jaxal ñep dé nga journal yep nak Aladji Malick Gakou genné na ci ab communiqué ci tek loxo biñ doon wax na dañ ko ko tek loxo demb ak mbir momé nga xamni mom lañ koy waxal néna dara nekku ci deug liñ ko tekkon loxo non ak liñ koy waxal ak liñ koy waxal du deug néna amul dé hmm ha waw té dakul nak porte plainte tan nga ko wax lo ha waw ubil tribune ha néna bëggul bëggu ñu dara luddul élection yi ñu jëm hmm nes def dal ba def ko ni ñom xaf ñi ci outsider ah okay you have dere mom ci outsider yi la sax allo donc bolé ko ci écarté ah les écartés les écartés écarté par le roi le roi écartateur le meilleur écartateur du siècle divisé par meilleur régné qui a écarté tous les écartés ça waaw le patron des écartés qui a écarté les écartés kil xamul li lan dekk bo xamni dekk bo bo xéñé carte no fi jamono sagor ga lañu bëgg dé lo parti unique li mën ta né démocratie bi fi ko abdou diouf yobbu abdoulaye wade yobbu ko makki mënu lu dul romb fi ablaye way mënu ko délo gina dëkk bi ñëppay wax barka alcorane ki carte der kay groupe bi dé mom lañuy wax mo dé mé da mo dañuy wax xana lu dé wallahi wala mu xey indi gendarmerie comme ñu defon fa la né wax par force nit ñi dañuy wax bam falu xam loolu la nit ñi di faté fi faté xëju fi faté xëju fi wala salé demba sax dafay soré ko way mané nit ñi mënu ci jamono nit ñi di ñaxtu wala car bé ñu def bés manu li jappalé li anta do ko jël anta jël car bi lé té yow nga fi ay bëna zone dem effacé ko ndaysan car bé nek néné hein ñi ñi tass bi tass bi tass bi kay tass bi dal moy ko nga xamanteni dañ né dañoo jaawalé won bénn jumeel la mbacca xawma burkina la xawma fan mom lañ jowat né jumel bi ko kay magna ba légui artiste la di and ak ay oumou sangare yu né
yaaji musul na fay ñu tay nekk medina tas wa tas no bayi non rek tas bu graw doyna wat yi ah en tout cas yaaji de ak jumelam ci bobo ñokoy wër def le legui instant bi nak nenañu xalé bi dafa ñew fi ni dakar di len wër ñomit dedet bo yow ñew na fi di jang ay affaireu musique sabar ak yoyu ñi ngoy wër de amul fuñ ko wërul dessa Burkina Faso Côte d'Ivoire fu ne bo xefe mom yegul ne sax mom ab jumel la baña yek yaaji neena gaay ñu neen ko fi ay message batay alo doyna wat nak fa mu leer nak ci 89.7 ci kanam touti di dajel ak wa bu suba inshallah man ci kanam di kaddu ki len xibaari fram fatch ko ba mu jappandi une équipe dynamique composée